gis nga boo demee ci borom alal yi waxuma nag ba ci tribunal xam ne dañoo ne dëgg te man amoon problème ci sama néegu sëy ba dugg ci divorce ñu dem tribunal nara dem régler foofu suñu problème man ak moom mu doy waaru comme man sama jàng soriwul ma dem dugg ci tribunal bi tuutee des ma dof ndax jaaxle bu ma kii woowee li may wax ak kale bi ma woowee lu may wax mu jaaxal ma lool waaye ne dama ànd ak dal ak tey ne tekk comme dañoo ne boo jaaxlee rek nga tekk woon la yoon bi. tribunal yi ci région yi la ne ci région yi waaw. waa ji daal avocat la man daal maa dem sama dossier ne ci loxoom ni ma dinaa la jàppale jël sama numéro bu soobee yàlla dinaa la jàppale naa la ci taxaw ba yow mi nga xam ne taxaw naa la ci dara taxul ma dugg ci yow dimbale la ngir yàlla ak yonent bi kii wax ay wax yoo xam ne ba ma gëm kon ba yëkkat sama numéro jox ko. waaye dama daan toog ay temps en temps mu may woo di ma nemmeeku ba ay moment yoo xam ne da daan toog ba ay 0 heure di ma woo te man bu 0 heure xasee ba jot du ma wuyu portable du ma wuyu sama téléphone damay déglu rajo moom mën naa ko jàpp waaye sama appel bu amee appel du ma wuyu mu woo ma ay 0 heure insisté wuyu ma ko ba ci ëllëg si mu woo ma ne ko man du ma jël appel heure yooyu mu ne ma yow man ma nekk di la dimbale nga ne yow doo jël appel heure yooyu ma ne ko waaw waaye bëccëg nga woo ma bu bëccëgee nga woo ma amul benn problème waaye moment yi ma woo nii ma ne ko duma jël appel kaa maa ngi ci ay problème tey génn naa sama néegu sëy moment boobu ba ñibbi suñu kër waaye heure yooyu moom mënuma jël portable mu ne ma dangaa fuuy ma ree ma yaakaar ne comme day kaf ñu convoqué waat ñu fee ci tribunal ba ma dem yegg waa ji man awma jàmm ci loxoom damay toog sax ci bureau bi ma dugg comme kenn day nekk ci biir da ngay taxaw bu kooku génnee mu woo ma ñëw ma toog pour ma expliquer dossier fu mu toll ak comme li nga jot a wax dama tiitoon dama doon jooy rek man yaakaar ma moment boobu sa góor dina ma gis bëgg ma ndax ni ma meloon su ma jéggaan sa ndox sa doo ko naan gis nga damay toog waa ji di ma xool di ma ne yow ku la gisoon xam ne yow xale bu jekk nga ku rafet nga ku neex ay wax yi bizarre bi la wax yi xam ne kenn mënu koo wax nit ñi di ko dëgg ndooy day jóg baam bu mu toog ñëw jël loxoom di ko dugg ci samay ween bëgg maa raay ay fóon ma ne ko fóon ma ne ko ci keroog bu mu jëlee loxoom dugal ko sama ween keroog boobu la ma ba loxo bi laa damaa met sakaame laa yor sakaame yi xam ne cat yi weñ ngay jàpp moom laa yëkkati ni ko vip ci loxo ba mu ne ma yow xanaa yow doo simple xale bi jigéen rek chaque jour ma gis ñu la gën a tooy ñu la gën a jekk nii ma mel ma ne ko nang ma ba noonu ma ne ko gis nga man caaxaan taxumaa jóg fii te gis nga bu dee cagatu rek du ma yegsi ci tribunal ba ma ne ko gis boo ma xoolee rek xam ne xale bu ndaw laa damaa toll woon ci sëy rek ma ne ko ma am problème ak sama jëkkër soxlaw ma nga may dimbale ci affaire féministe dëgg rek bu dee maa ko tooñ ngeen wax ma dëgg bi maa ko tooñ bu dee moo ma tooñ tamit ngeen wax ma dëgg bi bu dee maa war a garder xale bi amulgul même pas 2 ans mu nangu ko bu dee maa ko war a garder ngeen delloo ma ko bu dee mënoo leen ma ko delloo ngeen jox ko rek ma dem waaye man bu dee lii rek moo tax ngeen may dimbale ngeen ba ma ngir yàlla ak yonent bi ma dem toog fii sama kër waa ji ba ma mu ne ma gis nga yow say dossier man maay waxante ba samay te gis nga su ma génnee sama loxo ci say dossier wala doo ci am ndam ma ne ko lu dul yàlla neen la ma ne ko gis nga yàlla suñu borom mii moom laa dénk samay dossier waaye du nit ma ne ko gis nga fii koo yaakaar yàlla la yaakaar te ragal ma ne ko te maa ngi dem nag sama dossier téye leen ko na fi maxee maa ngi dem ma ne ko doom fu mu nekk waajuram la fa nekkal ma ne ko bu nekkee ci bàyyam it yàggoo yàgg dinaa ci jot ma ne ko comme loolu la léegi téye leen dossier bi ñu ne ma may yéeg ci xaw ma président bi xaw ma fan ci kaw pour ma dem expliquer ko ma am benn waay bu ma wax mu ne ma kii nii la mel waaye da ngay yéeg ci président bi fee ci kaw mu jiitu ma ci président bi xaw ma lan la lay président bi ma ñëwee bëgg a wax président bi sax mayu ma fu ma wax sax mu ne ma wàccal billaahi wallaahi talaay yàlla bu ma yeewu waa ji loolu la ma def fu ma yaakaar war naa fa daw ci biir tribunal bi mënu maa am sama xol bee jeex billaahi wallaahi tallaahi sama jëkkër su ma demee di seeti xale bi daf may dàq ni xaj keroog dong daf maa bu ma jëlee ma këram génnee ma xëcc ma ba ci biti mu puus ma mu tëj buntu bi mënumaa fexe ba teg sama doom bët 2019 la divorce octobre 2019 la doonoon suñu problème saa yi ma demee seeti xale bi dañ may dàq ni xaj keroog damaa jooy tribunal ba ñëpp génn si ay yuuxu laa doon def damaa am lu ma métti ndax dañoo ne boo amee lu la métti nga dem fu mbaxane doon benn boobu mbaxane nag doon ñaar doonul benn mbaxane lii